yàlla ki ñëpp daw di ko déglu ji yàlla mënalul boppam rawat na jaam ko xeebu ci sa pey bi yaay ki ko andi woon jamono tàgguwoo amul dara lu mu def ba nga yemale ko fii mu toll tey sa mbaax dong la yooyu jaamuwula lu kenn jaamuwul xamul lu kenn xamul doowul lu kenn doonul jaamab yàlla kese la ca njëlbeen ba ci mujj mooy kañ doon laxas ci ay laytaay mooy kañ doon nampal léppam yaay taxaw ci mooy ki doon jéem a raam munu ko ñu koy seqil benn tànkam sa jaam jooju mooy ki doon yootu du ràññee lii lu koy gaañ la wala lii lu baax la wala lii lu koy lor la jaam boobu doon jàng taxaw di daanu jaam boobu doon jàng dox ñuy jël ay bale di bale ay tànkam ngir mu teel a dox jaam bi doon jaawatle dal ndeyjoor ak càmmoñam jaam bi nga xam ne bu asamaan dënnoon mu waaf dugg ci garamb bu baayam jaam jooj nga xam ne xaj moo gën a xeebu ci mbindaafoo ni zahir bu ko gisoon mu daw laxasu ci yaayam. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek lañuy def kon abonné wu gaaw nga activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek nga am ko ci YouTube directement wasalaam.